asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar. lii ak laa biira la goo xam ne maa ngi koy jëmee ci sama bopp ak mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki jigéen ñi, ci ay mbir yoo xam ne dañ koy faral di def te baaxoon lool ñu xam ca atteb lislaam bala ñu koo def. sëriñ bi nee na araam na ci mukallaf mu jëf-jëf te xamut atteb jëf jooja. bokk na ci yooyu li ñuy wax émail di matière boo xam ne dañ koy taf ci wet. loolu araam na ci ab jullit mu di ko def, ndax saa bu jul bi émailloo bu jàpp jotee du jàppee njàpp ma baaxut. bu ko sangu farata waree bu sangoo cangaayal du baax, ndax foofu émail bi tëdd daa waroon tooy, te émail bi matière la buy dox diggante ndox mi ak wewi, li ñuy tudde xaayil la. te bokk na ci charte yi tax ak laab wér, xaayil bañ a am diggante yaram wi ak ndox mi. ba ci kuy liggéey ci peinture sax, peinture boobu taq ci yaram wi da ko war a xos ba mu set wicc bu dee jàpp mbaa muy sangu farata. wala kuy bind yor daa joo xam day far tafu ci kaw yaram wi, fu mu tafu rek bu fekkee ne dafay des wow fa ba nga xam ne nii boo raxasoon foofa loolu dox diggante yaram wa ak ndox ma, su boobaa loolu cangaay la du baax. bu dee njàpp mu baaxul. kon émail yi loolu moo tax mu araam ci ab jullit mu di ko jëfandikoo, lu dul ne day def saabu julli jotee mu xoos ko. saa bu waree jàpp rek xoos ko ba mu set, bu waree sang xoos ko. xëy na su boobaa nag duñ mën a wax ne araam na ci wet googu, donte it mbir la moo xam ne nuuru lu ñurut jullit la, te loolu it dëggam ci ab jullit. ñi baaxoo def loolu duñ ay jullit, te ñooñu nag duñu suñu royukaay. loolu nag bokkut ak fuddan moom du matière, waaye aw melo la woo xam ne day feeñ ci wew yi mbaa mu feeñ ci der wi, moo tax fuddanu dagan, waaye émail yi nag daganul. loolu bokk jullit yi nañ ko bàyyi xel. bokk na ci yooyu ba tey poosé ay xef ak ay we. yooyu it dañ koy tere, dafa xaram ci ab jullit muy poosé ay xef, ndax soppi bindub yàlla la. yàlla bindal nit ki ci xef mu mel ne da koo xeeb bëgg yeneen. ñaareel ba jokk kawar la, ndax xef kawar la te li ci def lu koy jokk la. yonent bi alayhi salaam rëbboon na, nee na yàlla rëbboon na kuy jokk ak kawar ak ku koy jokklu. naka noonu ay we ba tey soppi bindub yàlla la. loolu dafa xaraam ci ab julit muy poosé ay we. bi ci des it moom itam li ñu waxoon ci émail lañ ci wax. am na nuñ koy poosé fa mu tëdd foofa du tooy mukk, booy jàpp du tooy, booy sangu du tooy. kon nit ki day taqoo ak sobe waxtu wu ne sobe na ci moom. bu jullee julli ko du baax. mbokk mi laaj nee na ndax dagan na góor di fuddan baaraamam, ndax nee na daa gis mu koy def. fuddandi bu dee ngir faju dagan na góor def ko, bu dee ngir faju. waaye bu dee ngir taaru nag fii ci Sénégal moom xamuñ fi góor guy fuddoon. te loolu nag min zinati nisa, maanaam yi jigéen ñi taaroo ci la bokk. te góor guy nuru lu jigéen nag yàlla di ko rëbb ci la mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon bu dee ngir faju la, am na xeeti ay sedd ak yooyu xam nañ ne fuddan dana ko faj. su boobaa fuddan dagan na ndax faju. waaye def ko ngir taaru moom loolu mbirum jigéen la, li war mooy bàyyee ko jigéen ñi. wallahu taala